alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin lisaanu xaali yaqul maa qaala jaddu dayfina alkarim cheikh sidiya baaba wala cheikh sidi mouhamad ibnu cheikh sidiya alkabir lama zaara hada alwatan alxabib baladuhu alawal wa thani alsénégal fi axiri xayaati cheikh alxadim wa zaarahu baadu awlaadi cheikh alxadim bi riasati cheikh almustapha ibnu cheikh alkabir wa xalifatuhu baadahu qaala lahum ahlan bi wafdin jaana min jaarimi bi anshada qasida jayida wa cheikh almustapha aydan bi dawrihi radda bilmithl aydan nahnu alyawm fi madinati tuuba almahrusa في دار ضيافة دار الشيخ القديم دار الكبرى لنستضيف ونستقبل ضيف يمكن أن نقول بأنه هو من أعز ضيف يحل طوبى ولا غروة فهو أتى أهله أتى مسكن آبائه وأجداده أتى أحبابه أتى أبناء عمومته أيضا لا يخفى عليكم العلاقة الوثيقة التي كانت تربط بين الشيخين شيخ الخديم شيخ أحمد بامبا والشيخ سيدية بابا والشيخ سيدي محمد ابن الشيخ سيدي الكبير. يقول المؤرخون أنها أكبر علاقة جمعت بين الرجلين هي ما جمعت بين الشيخ سيدية والشيخ الخديم. ومن راجع كتب التاريخ سوف يشفي غليله بإذن الله تعالى. يكفي من ذلك أن الشيخ الخديم رضي الله تعالى عنه في بداية أمره في تطوافه وجولانه كانت محطة بوتلميد من أهم المحطات عنده. أنا اطلعت على رسالة الشيخ الخديم أرخه بأنه في بوتلميد في رمضان، وكتب تلك الرسالة قبل الغيبة البحرية المعروفة ب5 سنين قبل ذلك. ولا شك أن الشيخ الخديم زار قبل ذلك أيضا عدة زيارات، وزار الميمون تندوجة ضريح الشيخ سيدي الكبير، وعلاقة هكذا بينهما مراسلات كثيرة جدا. لا يخفى عليكم بأن الشيخ سيدي بابا قطب زمانه وقل نظيره أو لا يوجد له نظير. يقول بعض الشعراء الشيخ معنى إذا أطلق فالمراد به الشيخ سيدية، يقول الشيخ إن أطلق فالمعروف به الشيخ سيدية، يقول في آخره وذي الإضافة اسمها لفظية وتلك محضة معنوية. والعلاقات كثيرة جدا أكبر من أن تذكر، والحمد لله كلها موجودة ومحفوظة. ومن أبر البر أن يصل المرء أهل ود أبيه. ها هو اليوم ابن الشيخ سيدية الشيخ سيدي محمد ابن يوسف ابن الشيخ سيدي بابا ابن الشيخ سيدي محمد ابن الشيخ سيدي الكبير يحل ضيفا بطوبى، ضيف الخليفة العام، ضيف أهل طوبى، ضيف الطريقة المريدية، ليقفوا آثار والده. وها هو اليوم الخليفة المفدى الشيخ محمود المنتقى يستقبل الشيخ سيدي محمد استقبالا رائعا لم ير مثله، كذلك أيضا يقفوا آثار والده. ñoo ngi sant ñëpp di bëgg lool di leen xamal ne tey kat Touba dafa am gan gu màgg, gan gum fonk, gan goo xam ne ñëw na fummiin, muy koo xamante ni satub Cheikh Sidiya Baba la, muy suñ mbokk gan gu tedd gii di Cheikh Sidi Mouhamad ibnu Youssouf ibnu Cheikh Sidiya. jàpp naa ne murid yi ñun murid yi moom lu ci waaye gàtt gàtt xam-xam Cheikh Sidiya dégg nga ko, amu ci kenn ku ko xamut. am na ñoo xam ne sax dañoo àgg ci jàpp ne Mauritanie buñ gis naar buñ gis bu dee kilifa dañ naan sëtub Cheikh Sidiya loolu yi man ñëpp ko xam. lu waral loolu lëkkaloo gu histoire Serigne Touba lëkkaloo ak Cheikh Sidiya loolu moo ko waral. xam leen ne loolu yàggale ci maam yi la woon. xam leen ne tarixa bi nga xam ne bi tarixa muridi yi amagut, yoonu muridi ay xaadir lañu woon. tarixa xaadir yi boobu ma nga jóge woon Cheikh Sidiya Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, waaye mi ngi jaare woon Cheikh Sidiya al Kabir boobu lañ doon jëfandikoo. ci diir bu yàgg gis ngeen sëñ Touba ci waye bi njëkk yi di tudd sax boppam di wane ne di tudd lu way na silsilal xaadiriya wax na lu bari bari ci maanaam moomu.
sëriñ Touba bi muy doog a jóg ca doon wër kilifa nit yi diine yi fu ñu mën a nekk jàppal ni ci ñoom la ko tàmbalee woon butu limite la demoon yàgg fa lool diggante bu doy waar dem na fa tindoo ji siyaare barabu seen maam ju mag ji Cheikh Sidi El Kabir def na fa kiimtaan yu bari gis naa leetar boo xam ne foofu la ko bindee woon day mel ne ba mu fay doog a dem la ko bindoon adressé ca buntu ba ne ca bu mu jug leetar ba ne maa ngi ko bindee ci weeru koor ci butu limite lu musta am na ci seen diggante Cheikh Sidi xam ngeen ne xutbu zaman bari na xam-xam màgg na kawe na waaye way na Serigne Touba ci ay xasaayit loo xamante ni ëpp na ñaar fukki xasaayit moom Cheikh Sidi Mouhamad mi am na ko defe na àndaale na lépp sëñ Touba it lu ni mel def na ko xam leen na lu ko Cheikh Sidi way ci xasidi Cheikhul Khadim way na ko lu ni toll yoo xamante ni boobu tam ba tey am nañ ko xam nañ ko xasida yu bëree bëri Cheikh Sidi bëgganteeg sëñ Touba lool lu ne ñu seq ko muy Cheikh Sidi muy rakkam Cheikh Sidil Muxtaar muy seen doom yëpp Youssouf baayam moom mi bokk ci ñamagoon Youssouf Cheikh Abdullah wulu Cheikh Sidi keroog bi sëñ Modou Moustapha di teg jumaay Touba invité na ko mu ñëw teewee ko baayam bu ndaw moom mi loolu kóllëre la moo tax ku yéemu ci lii sëñ Muntaxa def sànq kii may leen ku xamul histoire lay doon waaye ku xam histoire loolu da nga xam ne mën naa nekk Abdullah baayam bu ndaw teewee na loolu lu fi mos a xew rek ñoom fekke nañ ko Cheikh Sidi Mokhtar rakki Cheikh Sidi at mu jot daana fi ñëw ba ni mu fi jógee mujjug sëñ Touba xam ngeen ne ak ni muy doxee neexut a gis ak ni mu doon rek ci teewut Cheikh Sidi ñëw na ba Ndar jamono yooyu Cheikh Sidi baaba maamam sëñ bi yebaloon sëñ Modou Moustapha mu dem seeti ko ba mu demee Cheikh Sidi bëgg na lool ba yónnee woon na ko xasida gu neex moom laa doon junj léegi ba sëñ Modou Moustapha tontu ko jàpp naa ne li dox seen diggante li bindkat yi wax dañ ne relation bi ñaar yi gën a dëgër ci àdduna ci ñaar ñooñu la mos a am sëñ Touba ak Cheikh Sidi loolu nag moo waral tey Cheikh Sidi Mouhamad mi bu fi ñëwee tey di doomi Cheikh Sidi ñëw nekk ganuk Touba nekk ganuk yoonu murit waaye nag di ganuk Cheikh Mamadou Mountakha Touba jàpp ne kon am na gan gu màgg a màgg tey gan goo xam ne kat wares na koo jàppee rek ne maamam Cheikh Sidi gan goo xam ne wóor nañu ne luñ ci sonn mbégteem sëñ Touba la loolu moom mooy ne su ko nattable ndax koo xam ne maamam daana fi ñëw sëñ Touba di ko fonki noonu ay baayam su doomi sëñ Touba di leen fonki noonu bu fi ñëwee moom loolu rek mën a nekk tax na ba bi mu fi yëgloo ne day ñëw mooy Cheikh Sidi Mouhamad mii di ku baax di ku yàlla may it ab cër ci àdduna yàlla may ko ab cër ci biir it nit ku baax a baax comme jëmmam ji ni mu niroog Cheikh Sidi ci xar kanam rek noonu la ko niroo ci lépp loolu moom kiimaan la man photoom ku ma ko wan li nga may njëkk a wax daana kii di Cheikh Sidi la may fàttali sëñ bu mag beeg ñëpp la ñu wax ne moom de kiimaan la ne kawaram gi de photo Cheikh Sidi bi ñu mos a gis moom lay nirool ni mu ko niroo ci jëmm ji ni la ko niroo ci biir bi mu fi bëgg a ñëw ci sëñ bi yëg ko sëñ Muntaxa bëgg ci lool doy na sëkk misaal mu wax ne nañ ko toppatoo jàppee ko ni ñuy jàppee gan gu màgg rek nañ ko fonk lu ñu ko def doy ne moom lañ ko defal man mii mu yabal ma ci sonn ci lool keroog biñ koy waaj dane moon na ngeen ñëw xool appartement yi àndal ak sëñ Xaadim Jóob mii appartement bu ngeen ko tànnal da ngeen ko tëj te bu fa kenn nekk moom rek dafa nekk ak ñi mu àndal tooñ naa sax ne ko loolu de kiimaan la moom de xam naa benn néeg rek mu ne mu baax na waaye tëjal leen ko appartement bu mu mën a nekk dafa nekk rek keroog loolu la ñu wax wallaahi lazim yàlla koy seeral wax ma man mii boole ma ak doomam sëñ Chouaïb bu Mbàkke ak sëñ Xaadim Jóob mii ak sëñ Basiru ñaan ak ñim ñu booleel nañu nag moom na ñëw bu ñëwee na dal dend ak man noonu la ko waxee waaye xam naa li mu jublu woon ci ne na dend ak man bëgg fi bu fi bëggee ñëw mën a ñëw doxal boppam bi mu ñëwee tey ci ngoon ay 3 heures ndeysaan wala 4 heures wàcc ñu dalal ko mu yónnee ba yëg ne dal na ne ñu bu njàng mi jeexee mi ngi woon ci njàng mi danaa ko recevoir incha allah danaa ko nuyu danañ wax danañ nuyoo waaye gis ngeen bi njàng mi jeexee fii laa toog di waxtaan ak mbokki naar yi fi toogoon sama téléphone jékki-jékki sonné kilifa gu mag woo ma ki ma woo sëñ Moussa ko wax mu woo ma ne ma ñëwal sëñ bi jàng nañ ko rek mi ngi toog yow lay xaar ñëwal daa am lu mu lay wax xam nga fii tëju na xaw ma fu may jaar ma fexe ba dem waaye sëñ baa ngi toog di ma xaar ma ñëw mu dee ma ne ma xaar ma nañ ànd damaa bëgg dem nuyu ji ko sax moo ma gënal na toog ma ne ko waaw mi ngi fii de waaye moom da waajoon na ba jekk ngir ñëw mu ne ma déedéet nañ dem ne ma it dinaa ànd ak sëti sëñ Touba yi fi nekk yëpp waaye loolu li ci sëñ Muntaxa jublu xam ngeen ko dafa jàpp ne Cheikh Sidiya moo gane si sëñ Touba te Cheikh Sidiya bu gane si woon sëñ Touba noonu la ko sëñ Touba di jàppe loolu rek la du layeen ku xam histoire loolu du la jaaxal dëgg du loolu lu mën a nekk la noonu la ko sëñ Muntaxa defee tey ci saal bii ñu nekk fi la jógee sànq bi ñu waaj a dog na mu ko waxee woon rek ànd ak sëti sëñ Touba yëpp doomi Cheikh sëñ Abdoul Khadir sëñ Bachir doomi sëñ Fallou yi doomi Cheikh Abdoul Ahad yi ñëpp
ak kilifay dëkk bi yëpp nuyoog moom ne ko lii ma gënal damaa ñëw ba ci yow ne ko lii nag ndimbalul sëñ bi la tawfeexi sëñ Touba la rek ndax ñëw naa fii bi nga ñëwee yàggut waaye teewut fexe nañ ba ñoo gisante ak yow ànd ak sëti sëñ Touba yëpp ñu waxante wax ju baax a baax waaye loolu lépp rek histoire lay delloo si histoire moo delloo si waat boppam day mel na sëñ bi xam na bu baax a baax cër bi nga xamante ni sëñ Touba joxante woon na ko mook Cheikh Sidiya li doxoon seen diggante ci teraanga li doxoon seen diggante ci mbëggeel li doxoon seen diggante ci jàppante loolu nag la sëñ Mountakha doon feeñal fii tey déplacé wu ñëw fii jàpp naa ne li mu am bëriwut waaye alhamdulilah def na ko tey joxe ci ndigal lool sànq bi ñu ndog rek suñ Xaadim Jóob mi daa ñëw film dog bi ñu doon dog dem wan ko sëñ bi te xam na ne bu ko defutoon xelam du dal waaye daa film suñ ndoguli dem wan ko ba mu ne boobu ne kon baax na sallaaw ñun ñi fi nekk sañu ñoo génn benn minute ndax rek noonu la ko jàppee kon daal gan gu mel noonu moo seet si dëkk bi moo seet si Touba moom tam alhamdulilah rek kon nañ ñëpp sant yàlla ca xam ne rek li tax mu jóg yàlla incha allahu taala lépp dana ko am ñun tam liñ jàpp ci moom ba sëñ bi jàppee ko nii it lépp dana am te lépp nag mooy danañ ci dajeeg bëgg-bëggu sëñ Touba daañu ci dajeeg ngërëmul sëñ Touba loolu rek laa ko doon ubbi la wax ji dama koy jox nag mu sànni ci kàddu incha allah ñu dog koo tëj ma jox sëñ Xaadim mu tëj ko. فرحت بقدومي لهذه البلاد التي هي معدن الفضل والكرم والجود والعلم والصلاح والإنفاق في سبيل الله تعالى ولذلك جئت لأجدد هذه العلاقة الروحية الربانية التي بين الأسرتين من قديم الزمان فرحت. nee na bëgg na lool ñëw gi mu ñëw fii tey ñëw na nag foo xam ne mooy teenu ngëneel mooy teenu tabe mooy teenu mbaax mooy teenu wilaaya muy fii ci Touba bëgg na ci ñëw gi mu fi ñëw li ko tax a jóg nag kóllëre yu dëgër a dëgër yu amoon kóllëre goo xam ne yàlla dong moo ko laloon du leneen ndax bu du toon ngir yàlla nege ni dara du fa des yàlla rek kóllëre gi yàlla moo mën a yàgg muy li doxoon diggante ñaari maam yu tedd yi Cheikh Sidiya Cheikh Ahmadou Bamba nee na loolu dong la jóg ngir feddali si waat ko ak jàpp ko loolu rek moo ko tax a jóg ñëw na nag fu mat a ñëw. وهذه العلاقة من قديم الزمان من زمن الشيخ سيدي الكبير وحبيب الله nee na kóllëre gi dox seen diggante lu yàgg la Cheikh Sidiya Baba ak sëñ Touba dundal nañ ci lu bari waaye nag diggante maam Mor Anta Sali ak Cheikh Sidiya el Kabir ci la tàmbale woon maam Mor Anta Sali maam Habibullah Mbacké. naam wa hiya alaaqa fi llahi taala. nee na it ànd la boo xamante ni ngir yàlla rek la. wal alaaqa fi llahi taala daa'iman yatrukuha al awlaad lil awlaad. nee na ànd bu yàlla sos nga xam ne yàlla dong nga tax bu ñu doonante lay doon bàyyi maam yi dañ koy bàyyil ko doom yi ba bañ fiy jóge ñun ñëpp rek waaye du jeex mu ko. ida shamsu kuwirat wa ida nujumu kadarat wa ida aljibalu suyirat wa ida alishaaru uttilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida albixaaru sujirat wa ida alnufuusu zuwijat wa ida almawudatu su'ilat bi ay dambin qutilat wa ida alnufuusu zuwijat qurinat alarwaaxu bi maxbubatiha. nee na yàlla li mu bëgg a wax foofu laaya jooju isa samsu gi mu jàng ba agsi ci wa isa nufuusu zuwijat mooy ruu yi yàlla da leen a boole ñaari ruu yu bëggante yu nekk rek yàlla deen di boole ca xam nañ ne ruu yi ñaari kër yi bëggante nañ lool. wa atasharraf alhamdulillah bi hada alliqa li rasuhu alxalifa alaam jaani fi almanzil tasharraftu bihi. nee na bëgg na lool nag ci daje gi mu dajeeg sëñ bi tey Cheikh Ahmadul Muntaxa surtout ni mu dajeeg moom nga xam ne sëñ bi moo jóge fa mu nekkoon ñëw fekk si ko fii mu ko dalal nee na loolu daal dëgg-dëgg rëy na ci moom loolu neex na ci moom. wa hadihi al-alaaqa laa yakfiha al-kalaam sana wala sanatain wala thalaatha liannaha alaaqa maaruufa jiddan. nee na li leen boole ñaari kër yi kenn mënu ko wax ci mel ne at ku doon wax ba sonn kenn mënu ko wax ci ñaari at kenn mënu ko wax ci fukki at lu dul jeex la waaye luñ xam la alhamdulilah luñ jàpp la. moom doy na sëkk moom mii lim ci xam ak li ci sëñ Muntaxa Mbàkke xam loolu dëgg-dëgg doy na sëkk moo tax niñ jàppante mu demee noonu. wa ashkuru Cheikh al Murtada huwa sabab fi hada man sanna sunnatan fa lahu ajruha mi ngi sant képp koo xamante nii rek jàpp nga ci tax nga ba lii mën a nekk nee na incha allahu taala ndax lii lu baax la.
نرجو من الله تعالى أن يحشرنا في زمرة الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا مع طول العمر على الطاعة والدين والخير والبركة والسلامة والعافية والظفر وحسن الخاتمة. mi ngi ñaan yàlla bu bis pencee nit ñi daje nii ci àdduna si yàlla nañ bokk daje ànd ak yonente yi siddiqiin yi saalixiin yi ñu baax ñëpp yàlla nañ bokkaat daje àjjana noonu waaye nag yàlla nañ dund lu yàgg ànd ak wér ak jaamu yàlla doog a dajewaat foofu àjjana nag. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wax na nee na jërëjëf kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon comme ni ngeen ko waxee woon rek bi mu fiy ñëw sëñ bi ngir fonk gi mu ko fonk taxoon na ba mu boole koog ñi ma leen doon wax sëriñ Chouaïbou bu Mbàkke mais moom sëñ Muntaxa moom la ne ko woon na nga fa njëkk mujj fa noonu la ko defee it ba ci sax bi ñu ndogu si sax lépp lu ñu defandoo rek ñoo ko defandoo ak sëriñ Xaadim Jóob mii ba tey nga xamante ni moom la dénkoon lépp it la aju ci dal bi ak toppatoo bi yëpp ak Cheikh Mahamadul Bachir ñaan mais ñooñu nag la jël jiital leen ci waaye nag boole nee na nag mbooloo mu baree bari ngir ñu toppatoo ko lim ci jublu rek nee na bu dara manqué loolu lépp it lim ci xam rek mooy bu fi sëñ bi nekkoon sëñ bu mag bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa wutu lu mel noonu la koy doxalee loolu rek la ci jublu jërëjëf ma jox sëñ Xaadim Jóob mais mu sànni ci kàddu tuuti. waaw sëñ Mourtala ni ma la ko waxee rek gan gi daf ko yitteel lool ba bi ma ko waxee sànq ne ko dikk nga dikk ci moom dafa rëy lool ci moom rëy na daanaka booba léegi mi ngi koy yëg ci yaramam mu wax ne su mënoon lu ëpp dana ko def yaramam it moo ko mayut waaye kon ne kenn doyu ko ci moo koy taxawal boppam liñ ci war def lépp mu defal ko boppam. Cheikh Mouhamadul Muntaqa لما والآن كان معه مع الخليفة وبلغه تشكراتك وأنك سررت جدا بقدومه إليكم قال له الشيخ شخصيا لولا حالتي الصحية وضعفي لكنت أنا من أتولى ضيافته والقيام بأموره على أكمل وجه ولا ينوبني أحد منه. ndax dafa wax ne dikk gim dikk fii sëñ bi ci boppam da ko yëg ci Room yëg ko ci jëmmam ba tax na maanaam cabarte léegi ci yaramam ci gis gi mu ko gis ak wax ji mu wax ak moom ngir kóllëre gu yàgg gi nga xam ne dox na seen diggante. wa qaala alhamdulilah anna hadihi alxutuwaat xutuwaat mubaraka wa hiya insha allahu taala aidan malmuusa wa insha allahu taala xutuwaat mubaraka kullu minna sayuxis biha معنى وروحا لأن هذه الخطوات تذكرنا أيضا بالشيخين شيخ سيديا وشيخ الخديم هذه الخطوات المباركة ba tax na nee na nañ ko fonkal ndax yaakaar naa ne sëñ Abo ak sëñ Mourtala mi gan gu ne ñëw na fi waaye gan gu sëñ bi déplacé wu nag ñëw ci moom mi lañ ko njëkkee gis yaakaar naa Bassirou ñaan mi yàgg na ci bâtiment bi lool waaye gan goo xam ne tax na sëñ bi déplacé wu ñëw tañ gis ko mu dikke fi ak cawarte la fi dikkiwu fi ak tàyyeel loolu jëmmam jee tax. qaala anna xulaasatu al amr cheikh ataahum tawsiyaat wa taalimaat bi an yaqumu bi umuurika ala axsani wajhin wa akmali qaala ana xayru shaahidin ala ma sa yaqul wa axi sayid Chouaïb aydan kadalika xayru shaahidin wa sayid al mudif Mahamadul Bachir xayru shaahidin walillahi alhamdu nahnu istaqbalna kathir min ad-duyuf huna بكافة المستويات بكافة الأطياف منهم رسميين وغيرهم ومنهم على كل حال بجميع الطبقات ولم نرى قط ضيفا أتى وأتاه الشيخ بنفسه بل العكس هو المتبادر ومن الغريب في الأمر أيضا أن الشيخ أتى وهو مرتاح والحمد لله مبسوط كما تقولون أنتم ba tax na maanaam ku xam Serigne Mountakha xam aw dundinam li mu yëg ci moom mii bu Seex Sidee ñëw ne du weesu yëggu ëpp googa ci moom noonu la yëgee ci mbir mu mën a doon. على أنه هو كشخص لازم الشيخ المنتخى منذ فترة طويلة ومن عرف الخليفة الشيخ محمد المنتخى يعرف بأنه يراكم
ka anna cheikh sidiya huwa man ataahu man wafada ilayhi wala yufarriqu baynakuma. ndax moom adduna dadul dundal xolam lii dundal xolam mooy démb lu baax la woon démb lu mu ci gis lu ne ku ne xam na ne mooy dundal xolam ba loola bu ci dee yëngu maanaam da ngay gis cawarte ak kon mbégte fierté boo xamante ne mu di ko doxee moom lañ gisee mu doxee ci jëmmam ji. wa hada maarufun jiddan anna cheikh almuntaqa min salaf al awal daiman yahtamu bi xifzi al uhud wal alaqat al taarixiya allati المعروفة بين الآباء لذلك دائما ينشط ويجتهد أيضا في ترميم هذه العلاقات وإن ما قام به مشكورا هذا اليوم إلا نموذج من ذلك شدة اهتمامه بالعلاقات بين الآباء وبالعلاقات التاريخية خاصة علاقات في الدين ولا يهتم بالأمور الدنيوية ولا العلاقات الدنيوية. kon wax ji buñ fi doon fanaan nit la yéene sëñ bi ak yitteem ci moom mii dañ ci dox li man rek waaye mën na koo def dañ ciy jéem rek. ala kulli haal xaala bi ixtisaar shadid ma nahnu lajna in sha allahu satabzul qusaara juhdihi in sha allahu taala jabran li xawaatir cheikh wa in kunna nahnu la natiqu an naquma bima arada cheikh ala kulli haal sanabzul qusaara juhdina ala kulli haal wa kulluhu in sha allah fi ikramikum bi wasiyatin min cheikh in sha allahu taala hada xulaasatul kalaam. Cheikh Moustapha nee na aw de fàttaliku na loo xam ne Cheikh si nee na ba pare bis bu njëkk nga xam ne sajada man huwa Cheikh al Khadim nee na mi ngi fàttaliku yoon wu njëkk wi nga xam ne loo xam ne ñoom nee na dañ koy nettali ba nga xam ne Serigne Touba njëkk naa dem seeti Cheikh Sidé Baba seen jotaay bu njëkk ca Maymoun yàgg na bañ gisante nee na Serigne Touba sujjóot na booba Serigne Touba dafaa dem Cheikh Sidé Baba déplacé wu dem di ko nuyu ji comme ni Serigne Mountakha def tey ba mu ñëwee Serigne Touba sujjóot na sujjóotu sant yàlla. nee na moom mii tey bi mu ñëwee ba agsi ngir béggum bég sujjóot na ngir sant yàlla sujjóot na bi mu nekkee ci néegam nee na ngir sant yàlla def lu mel ne li sëñ Touba defoon rek nee na loolu sëñ Touba la ciy roy ngir sant ko yàlla sëñ Touba ba mu koy def ngir sant yàlla loolu lañ tudde sujjóotu sukkur moom it nee na defaat na ko ngir sujjóotu sant yàlla. nee na sëñ Touba ku yàlla bind la koo xam ne amul morom nee na ku ni mel yàlla sàkk ko ci àdduna si yàllaa ko bind rek nee na yàlla mi ko bind rek moo ko xam amul morom. nee na ku ciy wax mën ngaa taalif wax mën ngaa wax ba sonn waaye ci gàttal mooy amul morom rek yàllaa ko binde noonu rek nee na amut. nee na ngëneelam amut fu mu yem xam-xamam amut fu mu yem ak tabeem amut fu mu yem def li mu doon def ci yoon yàlla amut fu mu yem lu baax lépp daal nee na amut fu mu yem da ngay wax ba sonn rek bàyyi nee na loolu yàllaa ko dogal ci moom. ku ko jéem a wax nee na da ngay sonn da ngay wax ba doyal rek bàyyi waaye nee na sëñ bi amut fu mu yem amut ku ni mel nee na. Cheikh Sidi xaala Cheikh Ahmadou ni'matun awlaaha haajil xalaa'iq kullaha mawlaaha maamam dane sëñ Touba xéewal la gu yàlla wàcc mbindeef yi la wax ñu ne ko ndax mu daal ne am na ayib sëñ Touba ñu ne ko ayib ji lan la mooy bu fekkoon ne lii ayib la mooy ayibam wa maa aybuhu illaa ibadatu rabbihi wa nafaul wara fi subhi wa masaa'i nee na ayib bi sëñ Touba mooy jaamu yàlla ak jëriñ mbindeef yi suba ngoon jërëjëf. nee na dundal lool rek nag moo ko tax a jóg nee na amul jeneen yéene nag fii nee na loolu lay seeral yàlla bi mu ñëw yéeneem de mooy dundalaat lu yàgg la waaye nee na amul leneen lu mu bëgg nee na lu mu mën a doon loolu nee na yàlla la koy seerale nee na loolu lu rëy rëy la ci moom jërëjëf di leen wax ne it am na mbokki taalibe yu baax yu fi nekk yu bokkut ak yi sëñ bi àndal Chérif mi ngi ànd ak mbokkam yi te di Cheikh Abdoul Wadoud mi ak kadim Cheikh Hossein sëñ Youssouf Baye Sarr Baye waaw mooy ak Saada Baye Sarr fekk na fi mbokki taalibe yu baax sëñ Ahmad Tasrif Sougou mii di setub sëñ Jéeri waa daan Sougou
ndax xam ngeen ne loolu jaadu na sëñ Jéeri Waadaan ci magi sëñ Tuubaa la woon waaye it cosaanam gànnaar la woon nee na Abdou mi mu àndalit ku baax a baax la nee na mu sa tàggoog moom juróomi at yi weesu yëpp fu mu mën a nekk ci àdduna si nee na ca mbokkam la ma ko jege doomam la mbokkam la ab taalibe ma it nee na lu baax rek leen boole di yéene ji sell doon boole nee na du tàggoog moom mukk ngir bëgg lu baax rek kon sëñ Ahmad Tasrif Sougou mi ngi fi sëñ Fallou Guèye mii ba tey nekk ci magi mbokki taalibe yi di taalibe sëñ Bass Abdou Khadir wala di ganam nekk na fi ak yeneen mbokki taalibe yi fi nekk yëpp fekk si nag ñi nga xam ne nee naa leen ñoom la leen sëñ bi booleel ngir ñu war koo gàttal di ko toppatoo nee na ab wóodo taalibe bi li tax mu gën koo fonk xam na ne ku bëgg waa kër sëñ Touba la nee na loolu bokk na ci li tax mu gën ko fonk xam na ne xolam sëñ Touba moo ci nekk nee na moo tax mu gën ko fonk moom nee na jegal ko boppam nee na bu tàmbalee wax ci sëñ Touba sax rek day jaxasoo